لا بيي لا بيي واو يوبي اي وو السلام عليكم راج محمد كاي كو انت برا قولت نبيي السلام عليكم دي نتي دي نيا او دوكون ريرتن بو كا تو واكو ني مو غاتا فاني سون مدني مو غا بن واكا فوك ني كولي ni ci tang ci garan ko madaris wa ni ko rertina wa ci ko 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 ni mo ko ci tok ko li tok na ko fay wa bu de ci ak ma mo ko ka wile bi fana fana ci wala biay bu gyal ci ak ko mam ci wala bawo ko ko fana ci wala fula bu ko te mo ci ok da ka mam ci mam ni ti ni la we wu ci ka mot ban ko da ka mam ci le wi ko ga ja dëkk yaa ko koñ woo ko kaa koñ ci ba di ñu lewu yaa ba dëgg yeen ko dëna am ciol jaan war jaan raam ma ko yam mo am jam ko wi